أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وسلامان على رسول الله ومن والاه رضي الله عن شيخنا وقدوتنا الشيخ أحمد الخديم وقاد له ما اختار له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina ahlul xadara alxadimiya ñu leen di nuyu di leen ziar di jiital ko ci bopp ba Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko màggal bu baax a baax di yegge rek mbokki taalibe yi mbokkum taalibe moo xam ne yàlla da ko boole woon ci waa kër sëriñ bi ci baatin ak ci lay dëgg-dëgg mbir ma dëgg-dëgg muy sëriñ Mahdi yu baax mii yàlla dogal ba ñu xamante yàggut waaye sëriñ bi may ko tawfeex ci boppam lépp di firndeel ne rek sëriñ bi moom ñëpp a ko bokk muy tijaan muy xaadir rawatina murit waaye nitug lislaam ki la mu daan xettali ba Medinatul Munawwara ba gànnaar ba feneen ak feneen ba Tunisie mbirum sëriñ boobu nga xam ne bindoon na ci moom bayit yooyee man faatahu Ahmadul Muxtaar mi mudarin yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko te mu dëkkoon Bayrut ñu ko sëriñ bi xettale woon te mu doon ci ahlullaahi ña nit yàlla yu màgg ya waaye moom mi itam yàlla daa defoon ci moom ci mbokk mi nga xam ne moo ñu dajale woon muy sëriñ Abdullahi Jaw xasaayid sëriñ bi feeñu ko moom mi mu nekkoon fee ci caaro yi dëkkoon fa ñu di ko tuddee sëriñ Madi yu baax bi ko sëriñ bi feeñoo ci feeñu wen wi yéeme mu jóge ca mel ni dañoo def ci xolam a Cheikh Mahamadul Muntaqa ba loolu amee te moom mu ngi bokk ci suñu mbokki tijaan yi waa kër Cheikh Ahmad at Tijaan yi loolu ba mu amee fekk sëriñ bi mu toogee jotaay bi sëriñ Tuubaa bi ba léegi ñaari at yu njëkk yi nga xam ne ñoo jàll bu ci nekk rek ziyaare ji nañ ko ziyaar boo xam ne ñun ñi di wax ak yéen ñoo ko jiite ndax wëllëre gi dox suñu diggante ak itam diggante taalibeek sëriñam ñu ziyaare di yóbbu suñuy addiya daaw bi ñu yóbbu addiya université bi mel ni da ko yëgg doon jàmbat mbokk mi nga xam ne moo ñu boole woon di ko jàmbat lool bëgg a gis sëriñ Muntaqa bi ñuy waaj noonu mbokk mi yegg ko caaroy ca ndakaaru ca la dagge paas lii mu sol lu weex lii keroog moom la soloon ak mbaxanaam Cheikh Muntaqa mi dal di bootub saakam nga yor saak bu ñuul ñëw fanaan si Refan daa fekkoon sax bés boobu ñu am daayira bi mu fanaan see ñu dal di jóg nag ca su ëllëg sa ànd keroog laa ko mas a gis dugg ci oto yi bi ñu yeggee Touba keroog moo gën a xeer murit yi ci sëriñ bi ñuy buuxante mu ñaqatooy xëpp bi ma gisee keroog dama am kersa ndax mbooloo ma bari woon na ba nañu war a saafante ak sëriñ bi ak na ma ko bëggoon a booleeg sëriñ bi mu jut jàppandi ba ma diggaatoon ko aw yoon ñu waroon a àndaat ci sëriñ bi waaye ba yàlla dogal gàllankoor yu bari yi xew ci àddina bi waaye tey ji ñu ne ma dafa bàyyeekoo ci kaw suuf dajeek boroomam mu nekk koo xam ne yaakaaroon na sëriñ bi daa mel ni soppoon Cheikh Muntaqa lool wane ko itam waaye mbokk yi daa mel ni kon ñu war koo ñaanal ñu war koo defal kon kenn ku nekk ku dégg lu mu gàtt-gàtt na nga ko defal ab dog moo xam faatixa ngay def ak lixlaas fukk ak benn nga xam ne moo gën a siiw wala nga defal ko ñeent fukki lixlaas wala yu demee noonu sëriñ Mahdi yu baax te jàngal ko ci xasaayid yi nga xam ne siiw na ni ku ci tawassulal aji faatu ñu jéggal ko yóbbu ko àjjana muy demee ni jaawartu lu demee ni shakuru rafi'u muy shukri li rabbin karimin kaana shakara ba mu jeex muy sindiidi ak xasida yu mbokk yi man rek nañ ko defal koy dog li mu yaakaar ci sëriñ bi daal bu yaakaaram tas la sëriñ bi defaloon Ahmadu ibnu Baddi li ci gën a yéeme bi ma ko mbokk mi di yëgal daa fekkoon may liir ci sëriñ bi yoonu gànnaaram wi bi ma ko yëgalee itam ma xalaat ci mbiram yéemu ci lool ni may faral di doxale may listixaar ubbi waat téere bi mooy Irwaa Nadim bi ma ko ubbee maa ngi yem ci fii Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana indee bayit boobu nga xam ne ci buntu gànnaar bi lay wax di layal sëriñ bi ni mu dajeek Jibril alayhi salaam mu ne mu indi bayit gasawaat boobu nga xam ne kenn ci mbokki naari gànnaar yi moo ko bind muy wax ne waqila anna jibraila yaxduru man maata muminan wa qawmun ankaru waaw maji'ahu ba'da rasulillahi wal xaqu an laysa lahu tanaahi muy saxal rek ne Jibril ba léegi maanaam ku faatu ci mbokki jullit yi dana ko teewe
am ñu koy weddi waaye daa mel ni la wér mooy lu sax la tombeek li sëriñ bi waxoon ci Ahmad ibnu Baddi ndax ba mu fi jógee daa wóolu woon sëriñ bi bëggoon ko lool te loola sëriñ bi am lu mu ko ci fàggul te moo doonoon xalifa Cheikh Ahmad At-Tijaani ca gànnaar ba mu fi jógee sëriñ bi daa bindu ko xasida wóolu woon na sëriñ bi ba koy nayuloo Cheikh Ahmad At-Tijaani maamam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba sëriñ bi tontu ko ca nga xam ne àll la ca jóge jële mu tontu ko ne ko lii Cheikh Ahmad At-Tijaani fa la jóge ci moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di la dellum na yoo raddu salaami min habibin jaa'i waaye ba mu fi jógee sëriñ bi daa bindu xasida mu ngi cay wax ne laqad jaa ruhul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmada yaxruju Ahmad ibnu Baddi ba muy génn àddina Jibril dafa teew waaw kon yal na ko am moom yi nga xam ne karaama ga ca sëriñ bi def mooy laata ñu koy xamal ne jóge na fi moom sëriñ bi yónnee na fa ay ndaw nga xam ne jotuñu sax yónnee ngir tàgge ko kon sëriñ bi di wax ne ci xasida ga ba léegi li ahmada inda allahi ma kaana yartaji waaw lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju Ahmad ibnu Baddi lam doon yaakaar ba tax mu sopp ñu nangul ñu ba ñu nuyuloo yonent bi ak Cheikh Ahmad At-Tijaani yi ba doon yónnee ay addiya ak yëpp sëriñ bi ne Ahmad de lam doon yaakaar am na ko fa yàlla waaw am na bunt boo xam ne dootul tëju mukk mu ne jazallahu man a'ta al-xadima alladi lahu min allahi juudun xayrahu wa huwa antaju min allahi rabbil arshi abghi mawahiban li muhdin biha wa huwa saidul mutawaju nga xam ne am na téere bu mu ko joxoon moom Cheikh Ahmad ibnu Baddi bu tudd al mawahibul laduniya mu ne kon yàlla na ko fay moom Ahmad ibnu Baddi téere moom mi nga xam ne moo ko addiyal téere boobu na ko fay gu màgg te moom moomee mooy aji texe ja kon moom mi Muhammad Mahdi yu ba wala Ahmad Mahdi yu ba la turandoom moomee am di kilifaam ci yoon wam nekkoon yàlla na ko am ci sëriñ bi ndax doxee na ko wax dëgg fi yàlla kon ñu ñaanal ko bu baax a baax lépp nag li mu gën a firndeel mooy tarixa yëpp benn la lépp ci yàlla la jëm kon yaakaar naa lii ñëpp war nañ cee mën a jànge am nañ nag yaakaar ci moom bu baax a baax lii sëriñ bi wax ci Ahmad ibnu Baddi yaakaar nañ ne yàlla dana ko ca duggal rafaatal ko ca ndax doxe woon na ko comme ni ñu ko waxee léegi rek kon ñu gën a fonk kilifa yëpp fu ñu mën di bokk waaye tarixa yi nañ gën a bennoo te xam ne lu baax ci lislaam rek ñëpp la baaxal jërë ngeen jëf ngi tuub bu baax a baax ci kaddu yi alhamdulillahi rabbil alamin